génnewuma ci mag génnewuma ci ndaw muy góor ñi muy jigéen ñi buñ ci yeggaatee rek am ndam ma bokk am jom bokk am ngor bokk am fulla bokk benn pas-pas kennal ko muy Serigne Mbaye Thiargane mu topp ci ginnaaw Serigne Touba muy Serigne Touba te nun bu nu goree amul lu ëpp Serigne Mbaye Thiargane amul lu ko gën kon borom dëkk bi moom li ko war ci dëkk bi te fàggu te Serigne Touba joxoon ko te fàggu ko moom ak fàggu ci fa mat na noo des nag nan la nu desee mooy bi sëñ bi soxlaa tee nan bàyyi suñu itte yëpp jàppale sëñ bi si li mu soxla bu sëñ bi amee li mu bëgg rek noo am li mu bëgg waaye li ñu bëggan bi sa tey nag suñu borom defal nag ko wala dëkk bépp jëm Touba ci sëñ Touba ñëpp topp ci ginnaawam ku dem sa xol dem na xoolal jaam yi rek ñaanal leen ci doole Cheikh Babacar Thiargane muy góor muy jigéen seen aajo faju maa ngi balu ñëpp àq di bal ñëpp àq ñaan sa borom boolu jéggal jawri mat nga ko sëkk loolu defoo ko defuñu ko sunu borom yàllaa ko def ku mu neex loolu la yàlla dogal ku mu naqar lii la yàlla dogal lii la yàlla jox yàlla na nga yàgg ak moom faw ku la ko xañaane yàlla bu mu ko fekke ku la iñaale sa wërsëg wi yeeg sa jataay bii nii la yàlla def képp ku la ko iñaane yàlla bu mu ko fekke ku la ko iñaane rek yàlla bu mu ko fekke sunu xol seet na lool ci yow sunu xol seet na lool ci yow muy ndigal lu mu amoon yéene muy nekkal fi Cheikh Babacar Thiargane boole mbooloom Cheikh Babacar Thiargane yóbbu ko ci kanam Serigne Touba loolee nag mu bëggan ko lool néew ci doole lool doon pas-pasam ak bëgg-bëggam mu jëlan kàddum teg ko ci loxoy Serigne Fallou Ndiaye dénk ko liggéey boobu mu jàppalee ko ci nu faw ko njortam loolu mooy ak cantum tey bu mu ne woon naa ko jottali ci biir mbooloo mi ñëpp dégg ko yeneen kàddu yu mu ci tegal ko ci waa dëkk waaye loolu moo ma ko dénk ni naa ko waxaat sëriñ bi ne ko sëriñ bi kontaan na ci dimbali gi nga ko dimbal waaye dimbal sa bopp waaye dafa mel ni sëñ Modou Diop waxoon na lépp sax bala ñoo jëloon kàddu yi di wax bu doon te ndigal lu ñu amoon ci sëriñ bi sax du jar ñu koy wax ndax sëñ Fallou sëñ Modou Diop wax na ko lépp li sëriñ bi bëgg na waxal boppam kon dañuy jox sëñ Basoos rek ndax cant ak ngërëm li nga xam ne sëñ Fallou def na ko mbooloo mi rek ñun noonu lañ ci gisee ndax li ñuy gën a jege sëriñ bi mu jëlee kàddum teg ko ci kàddu yu sëriñ Fallou Ndiaye dafa mel ni ñu ni suñuy kàddu ci kàddu yu sëriñ Fallou Ndiaye lay nekk ndax ndigal li nga xam ne ni moom la yëkkati teg ko ci loxol sëriñ Fallou ñun ci ginnaaw rek la ñu mën a boota te sëriñ Mbaye ma moom lépp kon fu mu na joxoñ nañu na jiitu ñu topp ci rek dañ koy daal di jiital topp ci moom kon ñu ngi yemale foofu suñuy kàddu cant ak ngërëm la rek bu doxoon suñu digganteeg mbokki taalibe ak sëriñ Fallou te matale na. ñun ñii nga xam ne dañoo bokk Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane am na nag lu jot ki ñun ñu xoolaat ko te loolu waxe suñu borooma watawaasoo bil xaqi watawaasoo bis sabri nañu ñaaxante ci dëgg tey ñaaxante ci ak muñ dëgg gi mooy ñu xam ne wa anna haza ummatukum ummatun wahida te yàlla rek suñu borom yàlla ko wax ci alxuraan seen xeet wii de ni muy toll népp na ngeen xam ne wenn xeet la rek te man maay seen borom kon liñ ci yàlla boole muy danoo di mbooloo bokk askan baatu wolof la bu jar a dégg nag waxuñu am kan de askan la ñu wax askan nag su ko mbooloo jiitoo sëriñ bi yow mi jiite ci biir ba mu kédd te muñ rek sëriñ Fallou jërëjëf taxawaay bi rafet na trop waaye nag doon nga wax nag dafa maa yëngal ne kenn ku ne baayam rek la doon lu am solo ngoogu bu sëñ Touba ñaanee ne wahab lanaa zurriyatan tudiimu al amala saaliha yaa xadiimu ñun suñu borom ne ko nag ma defal njaboot gu barkeel goo xam ne dañuy taxawee ci jëf ju yàlla nangu sëñ Babacar Ndiaye Thiargane laxasa ndiggam demoon ko Serigne Touba defal ko lam ko defoon mu ne ko du ma ko yemale ki sama jënd jëmm gi dama ko yóbbu ka teen ya def lii ca tool ya def lii ca yoon ya barke bu topp ma nan jël bitiwi tey gi delloo ko ci mbaari ëllëg joojee mbaari démb joojee képp koo xam ne nag dañoo wax ne gayndee la jur soo mënta fàdd ci àll bi it war nga am bët yu xonq yoo xam ne ku la xool moytu la waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. kon mel na ni bi nu génnee ci buntu kër ba wax nga ma loo xam ne wax dëgg yàlla maa ngi yëndu ci kër sëñ Mbaye Thiargane waaye ci yow laa ko amee sëñ Fallou mi déggoo ko
yaa ma ne nacc ci loxo ma jox laa dégg nga ne ma sama yéene day mooy nga yëkkati woon kaddu ci sama jëmm sëñ Mountakha dégg la ma ca jublu woon nag ak yokkute waaye yokkute googu moom am nga ko yaa ma ko wax te gëm naa ko nag. sunu maam di sant ci ceddo nun la sëñ Bay Thiargane gën a nooyal daara ya ak doomi soxna ya kon nu fab sunu lépp sunu imaam fab seen lépp jox ko Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane jox ko njabootam tey njaboot gi dem na sëñ Mbay dem na fekk na Serigne Touba yaa fi des di sëñ Mbay kon ñun ñëpp dongo yëpp yaakaar Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane ak buntu kër bu ñu ko yaakaaree rek yow la ñu yaakaar tey àdduna ak àllaxira yaa fi sëñ Mbay Thiargane kon noo ngi lay jébbalaat suñu bopp di dolliwaat ci yow yaakaar ndax lii ngeen nu boole tey nu bokk ci te it maanaam bi ngeen ci boole yëg nañu suñu bopp yëg na ñu ngi ci boole jëf nañu jëf joo xam ne gëj nañu koo jëf njabootu sëñ Mbay Thiargane dajaloo sa rakki bopp yi nga bokkal sëñ Mbay Thiargane te ñu nungul la li ñu la nungul moo tax sëñ bi woo ma ne ma sama cant ci sama rakk yi yow laa ko jox sama cant ci sama dëkkandoo yi yow laa ko jox sama cant ci biti mayel te nu bokk lépp yow laa koy jox loolu ma tot ci lool ma ñëw ci doole lool waaye ndigal nag saa bu jógee jëm ci taalibe moom bëtt jëfe rek lay def yal na dajeeg sa bànneex li nga ci jublu yal na ko dongo yi dégge noonu kon sëriñ bi nee na man de dëkk bii dama leen di sant ndax bi ma bokkee ak ñoom jamono bokk ak ñoom dëkk bi ak taalibe yi yaakaar sëñ Mbay Thiargane ak foofu mën a ne ku ma ci mas a dajee rek jox nga ma cër boo xam ne xam naa ne man mii dara laaj sëñ Mbay donte leen nu ngumaan doon dara ci sëñ Mbay ñoom def nañu ma sëñ Mbay ba daa ma teral lu ma leen laajut daa ma jox lu ma leen laajut daa ma siyaare te wootee moom siyaar te ma nekk feeg bàyyi ak mag yi te ñu xam ne sëñ Mbay Mareem nii ci sëñ Touba ci sëñ Mbay Thiargane la sàqi ko di ma jox addee ju ñu ma joxu te boobu dama sëñ Mbay booba maa ngi yéen képp a yeman ab taalibe laa woon ngeen di taalibe waaye ngeen may taral ngir jëm sëñ Mbay Thiargane sëriñ bi nee na rakk yi mu bokkal sëñ Mbay Thiargane ñu laa jëfee loolu tey nu bokk sëñ Mbay Thiargane ëppale ma leen ci lu dul ayat yëg naa ko bu baax doon doon sëñ Mbay Thiargane kon yéen njabootu sëñ Mbay Thiargane sëriñ bi nee na mi ngi leen di ñaanal foofu nit ne te sa waajur sëñ Mbay bàyyee ko fi ak ka jiite kër ga ba ca caat ma sëriñ bi ne mi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane ma la fa teg ndax moo fa teg sa waajur mu teg la fa yàlla yokk sa wér yokk sa wërsëg yokk saw fan ba am ngërëmal sëñ Tuubaa li sëñ Mbay Thiargane doon dem boo ko man ngërëm rek sëriñ moom loolu mu wax addiye ja la muy sori sori ak la mu doon jafe-jafe def ngërëmal sëñ Tuubaa rek la ci doon dàq tey jii bu ñu waxoo fii fi may duggoo te fekk sëñ Mountakha fi am nga ngërëm sëñ Tuubaa kon sëñ Mbay Thiargane dañoo doon lemal suñuy jéego te boole ci baatin bi fasaale na ko kon pas-pasam sëñ Mbay Thiargane bii nga doon rek moo nu may loolu kon njàgg yàlla na fi yàgg sëriñ bi nag nee na bu noppee ci dongo yi bu noppee ci ragg yi di sant ay magi boppam yi mu bokkal sëñ Mbay Thiargane ndax képp koo xam ne ëpp nga koy at ci sëñ Mbay Thiargane da nga koo yërëman daa ko dimbali ba la ko war ni ci yow sax da nga koo teg di woon ci sa xol tegoo ci moom dimbal defe ne ndax moom rek sëñ Mbay Thiargane ci magam mais di gërëm ay waajuram yi nga xamee ne ñoom la bokkal nag waajuram Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane wenn waajur wu ne bu ko masaa gis sëriñ bi nee na damay bëgg a far wan ndax ñeewantal ma ndax yéene ma ndekete booba ñoo yëg ne dinaa masa doon sëñ Mbay Thiargane ñoom ñoo ñu doon def loolu dañ doon barkeelu ci seen baay ba sëñ Mbay Thiargane samay mag yi di barkeelu ci man sëñ Mbay Thiargane xaw ma dinaa doon sëñ Mbay Thiargane dee tey nag doon naa ko yéen a ko wax waaye doonu ma sëñ Mbay yéen sama rakk yéen a doon sëñ Mbay sëriñ bi nee na seen fas-fas yi ngeen fas te kenn ku ne li sëñ Fallou Ndiaye wax kenn ku ne am nga sa baay loo xam ne soo ko ca jëlee suñu ko ca jëlee mu jeex tàkk su ngeen dajaloo woon nekkaat dëgg yi sëñ Mbay Thiargane mbaa sump gee la def sëñ Mbay Thiargane dee doon seenum sëñ Mbay Thiargane li ngeen di sàkku ci yoonu murit ak l'islam lépp di ngeen ko am ndax yéene ji ngeen am ak pas-pas bi ngeen am fas foofa teg fa sëñ Mbay Thiargane ko neeral waxatuma la jëmm joo xam ne dañu ne njabootu sëñ Mbay Thiargane moo ci mag xëy na ak nu ma mën a demee ak nu mu mën a mel rek bu ngeen doon sëñ Mbay Thiargane dinaa ko nangoo doon ndax lu ngeen ma def rek doon na waaye sëriñ bi nee na ginnaaw bu ko nangoo ba noppi mi ngi walbati ko it la sëñ Mountakha waxal mu wax leen ko nee na yéen ñii ñu may askanale ci sëñ Touba sëñ Mountakha ko wax ci rajo ne yéen ñii ma dajeeg yéen jamono ngeen jox ma cër bii ngeen ma jox na ngeen xam ne askanu sëñ Touba woowu ngeen bokk
dama leen di delloo cër bi man taalibe yi samay nawle ñooy samay nawle sëñ Mountakha ko wax ñëpp di ko dégg kon sëñ Mbaye Marème nee na lii ngeen ma jox rakk yi sëñ Mbaye Thiargane bàyyi jamono jësal sëñ Mbaye Thiargane yëpp ne delloo ne leen ko seen barkeem maam te ngeen may ko mu delloo ca taalibe yi liggéey ni sëñ Mbaye Thiargane dib taalibe ndax nekk taalibe ko ji sëñ Mbaye Thiargane li mu am taalibe ko may sëñ Mbaye Thiargane li mu liggéey taalibe ko may pas-pasam ba moo ko jëlee Lambaay tey bokk mu indi sunuy maam fii dëkkal leen fi sori loolu Lambaay wan ko ginnaaw tudd ci jublu ndax sëñ Tuubaa ko digal sëñ ci bu mas a sëñ ci dëkk bii ko ci mas a gënal moo tax bi mu fi duggee génn ko ba ñoom leew ko yóbbu ko sëñ Tuubaa kon nag sëñ Mbaye Thiargane mii di sëñ Mbaye Thiargane moom ne la ak bokki ndaween yi ko wër boole woon na ko ci wax ji nee na sunu moom ma ko waxan sunu moom déyaat waaye sëñ Maxa Ndiaye mii dafa am lu mu dolli ci sëñ Diop Ndiaye wax waaw wax na ko man may wax na ko waaw bokki pëlëm yi nga xamee ne bi sëñ Mbaye Thiargane ñëwee pël yeeg séeréer yi rek la fi fekk ne sëñ Touba mi fi yewal fekk fi seeni maam dañu ko nungulal ànd ak moom ak liggéey ne bi sëñ Mbaye Thiargane financé fii benn pël bu ñuy wax ñaay nguma la fi fekk ne benn pël bu ñuy wax ñaay nguma la fi fekk bu ñëw ci taatu buy gële ne mu dem ci taatu buy gële mu jàpp di góor ne mu jàpp di góor ànd ak Seexu Dia ne ànd ak Seexu Dia ak Mor Diop Diagne ak Mor Diop Diagne mu ne leen taal leen ne mu ne leen taal leen ñu taal ne ñu taal ba ñuy góor ne ba ñuy góor pël bu ñuy wax ñaay nguma ne pël bu ñuy wax ñaay nguma daw ñëw na lu xew fii ne mu ne sëñ bi lu nga xew fii mu ne sëñ Tuubaa ma fi yebal ne mu ne sëñ Tuubaa ma ko fi yebal dama fay bëgg a dëkk ne dama fay bëgg a dëkk am naa ci ndigal sëñ Tuubaa ne sëñ Tuubaa digal na ma ko mu ne ko niital ne mu ne ko niital mu ne ko tànkab gaynde gaa ngi mu ne tànkab gaynde gaa ngi nii fi la xëyee fi la xëyee fi lay France te fi lay France mu ne Seexu Dia tibbal tànk bi jox mu ne Seexu Dia tibbal tànk bi jox ma mu tibb jox ko ne mu tibb jox ko mu ne ko fii de am naa ci ndigal sëñ Tuubaa ne mu ne ginnaaw sëñ Tuubaa yebal na ma fi mu ne ko fii de am naa ci ndigal sëñ fii am naa fi ndigal sëñ Tuubaa bis ni ki tey bis ni ki tey nangu ma ko may dina ma ko may keroog la fa gaynde géej ne keroog la fi gaynde géej pël bi sant ne pël bi sant lool ndax lu mu bëgg a yar ba am ci yaakaar ba am ci yaakaar rek gaynde gi fàddu yu waaye sëñ Mbaye Thiargane sant ne wa sëñ Mbaye Thiargane génne kon ñu bokk nekk ñoom ba nëgëni kon nag nu nekk ak ñoom nekk lu rafet ba nëgëni lépp lu nekk ne lépp lu ñu nekk boo geesoo bee goosoo fekk leen ci biir yàqaluñu dara ne yàqaluñu dara ñu ngi defaral tey ñu ngi defaral kon yàlla na fi yàlla yàgg kon yàlla ngeen yàlla yàgg ak ñoom ak bokki séeréer yi nga xamee ne tey ñoo dëkk ci dëkk bi ak waa fii waa kër Yugo suñuy maam fi nekk suñuy maam fi nekk nag suñuy maam suñuy baay ak suñuy baay lépp di baax ne lépp di baax lépp di baax lépp di baax ba tey jii dara yàqu dara yàqu waaw kon ñu dolliwaat ci genn kàddu mbir mi sëñ Maxa sama xarit sama sëriñ waaw sëñ Moustapha dal maa woo léegi ne ma damaa bëgg na santal lu sëñ Fallou Ndiaye ndax sëñ Fallou Ndiaye lii mu def sëñ Mbaye Marème defu ko moom it defu ko boppam te dafa junj ci biir wax ji nag kenn ku ne la nga am te sa bàyyi bu ñu ko ci jëlee mu jeex nee na sëriñ Majju ko mos a féeteeg sëñ Mbaye Thiargane moo ko wax ne taxawu na la bés boo xam ne bëgg publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication da ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet wala kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëgg liggéey bu liggéey bu tegu ci temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg ci liggéey bu set wecc